على خير منهم ولا أشتكي للخلق من فقد عنهم. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi taalibe yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen di ñaanal suñu kilifa yi suñu borom yàggal leen fi lool di ñaanal sëriñ Mountakha Mbacké Bachir suñu borom yàggal ko suñu kanam ba naal yi mu naal ngir liggéeyal ko sëriñ bi lépp mu am ci lu kawe njortam tamit ànd ko ak moom di ñaanal njabootu sëriñ Touba gi yëpp comme niñ ko faral di defee ci fan yi ci wàccaayu journée culturelle sëriñ Abdoulahi borom dër bi nga xamante ni sëriñ Abo Mbacké Xasaayit moo koy taxawal ñu fas yéene ko amal samedi 12 janvier ci King Fahd Palace ba tey ci liggéey yooyu rek ci lañ nekk tey ñu toog ak sëriñ Moustapha Diagne Ifada di kenn ci kër gi di wóllëre sëriñ Abo Mbacké di taalibeem yàgg ànd ak moom liggéey bi ko sëriñ Abo di tàmbali ba léegi mi ngi ci ànd ak moom dara ump ko ci tey ñu fas yéene seq ak moom ay laaj yoo xam ne dañ ko koy laaj te lépp di jëm ci bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal sëriñ Moustapha liñ lay njëkk a laaj mooy gis nañ ne boobu ba tey yaa ngi ànd ak sëriñ Abo ci liggéey bi am solo bii liggéey bi nag seetlu nañ ni jamono yi ñu toll taalibe yu bari bu ñuy dajeek ñoom ci biti dinañ ñu laaj bisu sëriñ Abo bi fu mu toll kon mel na ni ñoom ñu ngi koy bàyyi xel ñu bëggoon a xam bis boobu sëriñ Abo kañ la ko tàmbalee di taxawal. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli sadid lisaani nawir janaani safi amaani wa zid baraay barke borom Tuubaa barke maam Cheikh Ibrahima Fall barke sëriñ Abdullahi borom dër bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant di tàmbalee suñuy kàddu ci sant yàlla julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a santaat Serigne Touba Cheikhul Khadim di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine jërëjëf Serigne Khadim Kassé ci laaj boobu nga ñu laaj ci bis bi nga xam ni moom la Serigne Abo Mbacké moom Serigne Moustapha Xasida di defal maamam Serigne Abdoulahi borom dër bi fii ci Ndakaaru kañ la ko tàmbali bis bi day mën nañoo wax ne Serigne Abo mi ngi ko tàmbali 2013 tàmbalee woon ko ca jàmmalaay fi ñuy julli géej gi foofu la ko tàmbalee woon wax dëgg yàlla mu doonoon tàmbaliwaay bu am solo boo xam ni àndoon na ceeg njabootuk Serigne Touba Cheikhul Khadim gépp ndax bis bu njëkk ba da ko defoon rek ngir yaatal ko lool ba tax na tuddewu ko woon kenn da ko defoon bisub Serigne Abdoulahi borom dër bi woowoon ci mboolem njabootuk Serigne Touba Cheikhul Khadim gépp li ko tàmbalee ci kër Serigne Mouhamadul Moustapha ba ci kër Serigne Mouhamadul Mourtada tàmbalee ko ci kër soxna Fatija Mbacké ba ci soxna May Soxra tàmbalee ko ci kër Serigne Mamour Diarra borom Sam ba ci Serigne Massamba Mbacké ak mboolem seexu Serigne Touba yëpp ak wëllëre xarit yi ak mboolem réew mi mu doon bis bu am solo boo xam ni wax dëgg yàlla mboolem ñooñu ma tudd fenn fu nekk ndaw ba woon na fa ñëwoon fekk ci Serigne Abo jàmbalaay ànd ak moom bis bi mu koy dundal dundin wu rafet ba mu egsi fii tey mën nañ ni daal ñu ngi ci 6e édition 2018 bi nag xaj na daf koo jëlal defu ko ci 2019 bi moo tax mu doon 6e édition waaye xañ na bu ñu ko defoon ci 2018 bi 2019 bi 7e édition lay doon tàmbaliwaay bi daal 2013 la ci tënk jërëjëf Serigne Moustapha Diagne kon déggee nañ ci sa wax ni ci jamonoy 2013 Serigne Abo Mbacké njëkk a taxawal journée culturelle Serigne Abdoulahi borom dër bi waaye mu amalee ko woon ci barab bee nga xamante ne moom la ñuy wax jàmmalaay ñu gën koo miin ci fi ñuy defee julli géej gi kon loolu am na solo dégg nañ tamit ci say biir wax ni at bu njëkk boobu dafa mel ni Serigne bi daf ko tuddee woon journée culturelle Serigne Abdoulahi borom dër bi rek waaye kiñ ca jëmmaloon mën nañoo wax ni sax mooy Serigne bu mag bi waaw ñu gis na ren nekk 6e édition waaye mu duppee ko Serigne Ibrahima Mbacké
kon sunu xel dinañu jox ñu édition yi nga xam ne dafa jàlloon daan na tànn kenn ci njabootu sëriñ bi daan leen ko duppee, ndax bu ñu dégloo ci waxtaanu Seydina Aliou Cissé bi nga xam ne seq nañ ko ak moom, dégg nañ ni at bu jot sëriñ Abo dina tànn kenn ci njabootu sëriñ bi. lim ci jublu mooy ñu am ay jàngat yuñ mën a jël ci moom, am ay jikko yuñ mën a jël ci moom, waaye xam seeni pas-pas mën ko jàng ci ñoom ak seeni passeef. kon ndax dinañ mën a xam édition yi jàll sëriñ Abo ñan la tànnoon ci njabootu sëriñ bi tuddee leen ko woon. waaw jërëjëf sëriñ Xaadim ci laaj bi am na solo lool. waaw moom day bi mu jàllee première édition bi, deuxième édition bi da ko tudde woon sëriñ Mouhamadul Moustapha mu doonoon moom it édition bu am solo. ñu àndoon ci àndu ceeg mboolem njabootuk sëriñ Mouhamadul Moustapha gi, demoon ci sëñ Ahmadou Makhtar Mbacké xalifa sëriñ Mouhamadul Moustapha yàlla na ko fi suñ borom yàggal defal ko gu ira waxtaan ceeg moom mu bég ci lool, joxe ci ndigal woo mboolem taalibe sëriñ Mouhamadul Moustapha yi ni leen na ngeen ànd ak bis bi sëriñ Abo. noonu la ñu yabalee ci mboolem kilifa yi nga xam ni kër sëriñ Mouhamadul Moustapha lañ bokk, nga xam ne noonu lañu àndoo mag sëriñ Abo ak mboolem ñañ ko àndaloon. mboolem ku sëriñ Mouhamadul Moustapha njaboote dem nañ sa kër waxtaan ci ak yow ci ndigalul sëñ Ahmadou Makhtar. mu doonoon lu am solo loo xam ni wax dëgg yàlla bañ egsee ca bis ba xam nañ ñii ñu ko tuddee safoo nañ bis bi, jàpp nañ ko, jàppale nañ ci sëñ Abo ba mu amee ko na mu ko bëggee. ñu ngi ñaan suñ borom fay leen gën nga fay ci barke borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. bañ ko weesoo 3e édition bi moom it mi ngi ko tudde woon Serigne Mouhamadul Fadal Mbacké mu doonoon édition bu am solo ni ñu ko defee woon ci Serigne Mouhamadul Moustapha rek ni lañ ko defee ci Serigne Mouhamadul Fadil. ca lañ dem ci sëñ Abo Mbacké moom Serigne Mouhamadul Fadal moom it waxtaan ci ak moom wax ko tudde gi ñu ko tuddee Serigne Mouhamadul Fadil mu neex ko lool. joxe woon ca ndigal moom itam ni ñu na ngeen wër mboolem ku Serigne Touba mboolem ku Serigne Mouhamadul Fadal meññi ngeen wax ko te ngeen ànd ci ak ñoom ñu jàppale leen ci ba ngeen amee ko ni ñu ko bëggee. ñoom it noonu lañ ko defee woon mu doon édition bu am solo, yàlla na leen yàlla fay ci barke borom Touba. 4e édition bi moom itam ñu tudd woon ko Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. niñ defee woon ca yu njëkk ya rek noonu lañ def. booba Serigne Sidil Mokhtar moo fi nekk di Serigne Touba Xaadimu Rasuul. ñu ñaan suñu borom dolli ngërëmam dolli ko leer te taas ñu ci barkeem ci barke borom Touba. moom itam bañ fay dem wax dëgg yàlla bég naa lool, ndax mën naa ni man mii sëñ Abo moo tax ma am lu kawe loolu ci sëñ Sidil Mokhtar toog ci kanamam waxtaan ak moom mu ñaanal ñu ñaan yoo xam ni ñu ngi ciy santaat yàlla, ndax ba léegi ñu ngi koy gis. wax dëgg fa yàlla moom itam mu yebaloon ñu ci mboolem kër sëñ njabootuk sëñ Baara gépp ñu dem fa ñoom it wax dëgg yàlla bis bi mu egsee ñu def délégation bu am solo di ci santaat bu baax di ci gërëmaat ku mel ni sëriñ Bass Mbacké moom sëñ Xaadim Awa Ba. maa ngi fàttaliku moom itam day xaritu sëriñ Abo amoon ci taxawaay yu am solo dajale mboolem njabootu ak sëñ Baara gi àndandoo ak ñoom ñëw jàppale sëñ Abo ci bis bi ba mu amee ko na mu ko bëggee. ñoom itam ñu ngi leen di ñaan suñu borom fay leen ci barke borom Touba. bañ ca noppee édition ba ca topp moom itam ñu tudd ko sëriñ Mouhamadul Bachir demoon ci sëñ Muntaxa Bachir moom itam mu defee ko na ko ñoo ko jiitu defe woon rek nit ñu na ngeen dem ci mboolem kër yi nga xam ne sëñ Mouhamadul Bachir moo leen meññ ngeen waxtaan ci ak ñoom. noonu lañ ko defee ñoom itam ñu ànd ceeg ñun mu doon édition boo xam ne nag marqué na sëñ Abo lool waxtu wu nekk dama koy wax, ndax wax dëgg yàlla njabootuk sëriñ Bachiru gépp taxaw nañ ci taxawaay yu am solo, waaye njabootuk sëriñ Abdul Hakim ñoom itam dañ caa taxawaay yu am solo ba waxtu wu nekk sëñ Abo mi ngi koy fàttaliku xolam di ca sedd, ndax sëriñ Abdul Hakim moom la sëriñ Mouhamadul Bachir dippe woon sëñ Abdoulahi borom dër bi. biñ ko tuddee sëñ Bachir ñoom it dañ cee am yëg-yëg yu kawe mboolem daayira bu nekkoon ci biir réew mi rawati yi féeti fii Ndakaaru bis bi dañ koo jël defoon ko seenu bis jàppale ci sëñ Abo taxawu ko ci ba wax dëgg yàlla amoon na ci mbégte mu kawe te loolu lépp seenu taxawaay rek ko waral. mu leen ñaanal ñoom itam suñu borom kàttanal leen yéer leen sàmm leen te defal leen gën nga yiw ci barke borom Tuubaa Xaadim Rasuul. ci tënk daal sëriñ Xaadim ñooñu lañ ko tuddee ba egsi ci tey sëñ Ibrahima Mbacke moom sëriñ Tuubaa Cheikhul Xaadim jërëjëf. jërëjëf sëriñ Moustapha ba tey ci leeral yu am solo yooyu ba tey dinañ jàngat ni at bu jot sëriñ Abo dina tànn kenn ci njabootu sëriñ bi
tuddee la ko niñ ko waxee sànq ñu mën cee jël ay mbind yu baree bari comme niñ ko limee sànq waaye ba tey Serigne Moustapha dañuy seetlu ni xëy na njariñ li moom du yem rek ci niñ ko tuddee sànq waaye ndekete am na beneen liggéey bu am solo boo xam ne Serigne Abo mi ngi koy def te jëmmal gi muy jëmmal wala taxawal gi mu taxawal bis bi moo ko waral te loolu yaakaar naa ñu bari dinañ ko seetlu muy ndekete bis bi at bu jot Serigne Abo bu ko taxawalee dina am beneen ndigal loo xam ni suñ borom moo ko sant muy jokk mbokk ndax kum ko tuddee rek ci njabootu sëriñ bi dina dem ba ca xalifa ba waxtaan ci ak moom mu jox ko ci ndigal mu wër njaboot googu yëpp te noonu la koy defee moo tax at bu jot dañuy gis ni kum ko tuddee rek njaboot googu yëpp dañuy ñëw ginnaaw gi it dinañ gis ni ñun ba tey ñi nga xam ni dinañ faral di nekkal sëriñ Abo lu xew rek ci yeneen kër yi ñoom it dinañ ko woo te loolu li ko waraloon mooy jokk mbokk gi nga xam ne mi ngi koy am kon bis bi daal dinañ gis ni njariñ li moom bari na lool mu ne su koo lim waaye sëñ Moustapha ba tey ñu bari ci jamono bi ñu toll soo ne bis bi sëriñ Abo mi ngi koy defee King Fahd Palace xëy na xel yi dana am ci ñi seen xel gàtt dana am ci fu muy dem barab boobu lan moo tax sëriñ Abo tànn ko defee bis bi. dañuy tàmbalee ci loolu nga njëkk a wax rek muy bis bi sëñ Abo mi koy def mi ngi ciy jokk ak mbokk loolu dañ ciy mën a seede lu baree bari ndax wax dëgg fa yàlla damay fàttaliku rek ba mu koy sos dama woo ba ma ñëw ni ma man de dama fas yéene defal sëñ Abdoulahi borom dër bi bis fii ci Ndakaaru jubluwuma ci dara lu dul liggéeyal sëñ Tuubaa Cheikhul Khadim jaarale ko ci sëñ Abdoulahi borom dër bi ngir jàngale ko feeñal ay jikkoom feeñal yoon moom jaaroon ngir ndaw yi nga xam ne bëgg nañ ko te fekk ñu ko fi di ko dégg ñu am ci lu leer loo xam ni dinañ xam fu ñuy teg seenu tànk leneen li ma ci nammaat tamit mooy jokk ak mbokk te yàlla rek tax ndax nit day daa mënut a ñàkk dund ci sentiment muy rafetal digganteem ak doomu aadama yi rawate ñu ko yàlla tànn boole ko njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim ma doon lu am solo loo xam ne édition bu nekk dinaa ci yëg ni Serigne Abo mi ngi jokk ak mbokk mu doon lu rafet loo xam ni wallaahi musumaa gis lu gën a màgg loolu ndax édition bu mu toll rek dana xam ca njaboot googu ñoo xam ni bu dul woon édition boobu xañ na du leen xam te ca édition boobu la ñuy jàppoo tegu ci aw yoon fas yéene jàppalante ba koroog àjjana ca ngoon ci kanamu Sëriñ Tuubaa nga xam ni dañuy am pas-pas yu dëggu ci kër gum toll day mel ni ak jàppoo day daal di am fasaasa jàppoo goo xam ni dootul dog mukk loolu nag bu amee jort naa ni moom la mu ci jublu woon muy jokku mbokk suñ borom mi ngi ko ci dimbali yàlla na ko saxal ci barke borom Tuubaa Xaadimu Rasuul waaw loolu nga laaj nag ci King Fahd Palace gi ñu koy defee loolu day ci sama xalaat bu gàtt rek laay wax ndax damay kenn koo xam ni ku xeebu laa ci taalibe Sëriñ Abo yi nga xam ne ndigal rek lay diglu waxtu wu nekk lu ma wax rek damay daal di wéy ca ndigal loolu te xam ni mooy sama njariñ moo toog ba mu soob ko mu ni da koy defee King Fahd Palace li ma jot ni moom la ci jublu mooy barab daal bu ñu ko defaree ba mu rafet lool ba àdduna lool damay jot ni jaamu yàlla rek fa jekk te dara gën tërëy jaamu yàlla waxtaane doomu Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim loolu rek laa jot ni moo tax mu defee ko foofu ndax donte xamuñu lu bari waaye déglu nañ ci histoire sëriñ bi mos nañ ko woo fii ci Ndakaaru ba mu ñëwee daal di jël ndox sotti ko ci fauteuil bi teg fa kaamilu alxuraan ba mu yoroon daal di kàbbar julli ñaari rakk bi mu noppee ki ko woolu woon da koo laaj ni ko lii nga def fii loo ci jublu mu ni barab bi da ngeen koo defar ba mu mucc ayib da ngeen koo defar ba mu baax daal ci gàttal te musu leen fee jaamu yàlla ma xam ne jaamu yàlla rek fi jekk ma def ko fi kon day mel ni Sëriñ Abo loolu rek la roy muy barab bee daal defar nañ ko ba mu yéeme lool te xañ na jaamu yàlla rek fa jekk mu dem di ko fa defee te Sëriñ Tuubaa rek tax loolu da laa jot ni moo tax mu defee ko foofu. di fàttali mbokk taalibe yi ni leen ren incha allah ñu ngi ko fas yéene defee ci saalu conférence bi nga xam ni mooy King Fahd moo nekk ci biir King Fahd saal boobu ñu ko fas yéene defee nag yaakaar naa saal bi gën a mag ca barab boobu la te ay waxtaan rek moo taxoon ñu def ko fa. am na geneen saal gu mu langal goo xamante ni fa lañ fas yéene bu ñu xëyee nekk fa jàng fa alxuraan yendu fa durus nga xam ne buñ nekkee ci liggéey boobu ba waxtu tàkkusaan jot dañuy daal di dugg rek ci saal bu mag bi fas yéene fa amee lay waxtaan yooyu loolu nag
yaakaar naa fonk gi sëriñ Abo fonk bis bi bokk na ci li tax mu defee ko noonu ndax ku ne xam na ni King Fahd moom du barab boo xam ne da ngay dem ab rek ñu abal la ko waaye am na lu muy laaj waaye ki muy liggéeyal lim ko jaral yaakaar naa moo tax mu nangoo toggoo coono yooyu yëpp ngir taalibe yi bu ñu ñëwee mën a amuk dal ba la leen fa indi ñu mën koo def delluwaat fa incha allah fas yéene koo dundal ci alquran ak xasida ba tey Serigne Moustapha laaj bi nga xam ni moom la ñuy jeexalee ku ne xam ne ni journée culturelle rawatina bii toll na ci dimension boo xamante ni taalibe yëpp a ngi koy xaar kon waajtaay gi moom dafa mel ni doonatul loo xam ne lu yomb lay doon ñu bëggoon a xam ci wàllu waajtaay fan ngeen ci toll. waaw waajtaay wi de fi ñu ci toll mooy comme noonu ma ko waxee woon rek ci jàll na doxalee bii it noonu lañ ko doxalee ginnaaw bi ko Serigne Abo tuddee Serigne Ibrahima Mbacke moom Serigne Touba Cheikhul Khadim noonu lañ àndee dem ci Serigne Dame Atta Mbacke mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Ibrahima ñuy ñaan suñu borom yàggal ko fi lool defal ko wér bu mboolem naal yi am ci liggéeyal ko Serigne Touba Cheikhul Khadim yàlla dimbali ko ba mu def ci lu kawe njortam bañ fa demee moom it mu am ci mbégte lool dañu yabal ci rakkam ju ñuy wax Serigne Fallou Mbacke ni ñu dem leen fa bala ngeen a àgg ca moom dinaa ko woo wax ko ñor gu ma bis bi ñor bañ demee ci Serigne Fallou fasaase lañu ñu Serigne Dame day woona ma wax ma ni ma da ngeen fi ñëw dénk ma ay dénkaan yu baree bari ci bis bi waaye na leen wér ni fas nañ ko yéenee ànd ak yéen fu ngeen ñu ci woo rek danañ leen ci wuyu ci nu ngeen ko bëggee ak fu ngeen ko bëggee incha allahu taala te boobaak léegi noonu rek lañ coy doxee muy njabootuk Serigne Ibrahima gépp ànd nañoo ak Serigne Abo ci bis bi mboolem ñu ko mat a yëg ci yoon wi ànd nañoo ak Serigne Abo dem yëgal ko ñooñu mboolem ñu ko war a yëg ci réew meet ànd nañoo ak Serigne Abo dem yëgal ko ñooñu mu doon bis boo xam ne daal gunge nañ ci Serigne Abo waxtu wu nekk ñi ngi ànd ak moom seetaan nañ ko ci dara ñi ngi ñaanal mboolem njabootu Serigne Ibrahima suñu borom fay leen gën nga fay ci barke borom Touba ci barke Serigne Abdou borom dër bi ndax ñuy def wax dëgg yàlla Serigne Abo moom it mi ngi koy wàccaay wu am solo lu ci mat a def na ko comme noonu nga ko waxee King Fahd Place day barab boo xam ni am fa date rek yombul gannaaw tabaski la réservé woon date bi biñ tabaskee ba am ñetti fan ak ñeent rek jort naan su ma juumul ci la réservé woon date bi jàppoon ko lu 12 janvier bii ndax ku nekk xam na ne jamono yi ñu toll am na ay xew-xew yu ñuy dëgmal ci réew mi bari waana yu ñuy def foofu ba date yomb fa waaye teel na cee jël ay matuwaayam moom fexe ba date bii nga xam ni moom la jël fas yéene cee liggéeyal Serigne Abdou borom dër wi mu réservé ko ba kenn du ko laal te noonu la ko ci yàlla dimbalee la ca toppaat mooy yoon wi ñu daan jaar rek lañ jaaraat muy ci wàllu communication bi def na ay panneau publicité yu baree bari xañ na ku dox ci dëkk bi da nga ko gis defar na spot yoo xam ne incha allah semaine bii dana daw ci mboolem télévision yi nekk ci réew mi yépp génn carte invitation yoo xam ni lu mu néew mën na 2500 jàpp 3000 séddale ko mboolem njabootu sëriñ bi séddale ko mboolem réew mi te it noonu la ko yaatalee comme ni ma ko waxee sànq rek ni mu ko yëgalee mboolem yoon wi ni la ko yëgalee mboolem këri diine yi nekk ci réew mi ndax Serigne Abdou day koo xam ni njariñam yaatu na yaatu goo xam ni àdduna bépp mën nañ cee jariñoo waxumala ak réew mi te noonu la leen ko yéenee moo tax kenn ku nekk ci diine ji ci réew mi ci tariixa yi moom Serigne Abo dem na fa yëgal leen ko ci nu mu gën a rafete ba ñoom ñëpp am nañ yéene ànd kook moom nu mu gën a rafete wax dëgg yàlla mi ngi ci dox boo xam ni daal ni ma ko waxee rek sànq ci ginnaaw léegi nii ci suba yàlla xam na ni Mboro la jógee 6 heures du matin la ma yee ànd ak man dem Mboro ñëwaat te tey bis bi rek moo tax muy dox waaye yéen a jum ci amoon daa mel ni dafa yokk ci tuddee gii mu ko tuddee Serigne Ibrahima te loolu dara waralu ko lu dul njabootuk Serigne Ibrahima ñoom it yëkkati guñ ko yëkkati la bis bi bañ ko yëgee ba léegi noppalu ko wuñ mboolem njabootuk Serigne Dame Atta gépp ñu mën cee tudd ku mel ni Serigne Cheikh Abdou Mbacke nga xam ni ba ñuy dem ci Serigne Dame moom lañ àndaloon moom it waxtu wu nekk mi ngi woo Serigne Abo di ko laaj fu mbir mi toll mu yobaloon ñu moom itam ci Serigne Saddeex Mbacke mi nga xam ni doomi Serigne Dame Atta la féete fii Ndakaaru ngir ñu ànd ak moom ci bis bi ñu ciy doxin woo xam ni daal ab soññee la ci Serigne Abo ba jéego yu mu doon jéego rek yokk na ko ci édition bi
loolu nag mi ngi koy yëgal mboolem ñi mu bokkal Sëriñ Abdoulahi borom dër bi di leen wax ni bis bi àgg na ci àgguwaay boo xam ni na ngeen ko waajal seen kémtulaay kàttan waajal ko ci seeni xol muy yaatal xol yi yaatal gu mat sëkk yaatal xar kanam yi yaatal gu mat sëkk fas yéene yi recevoir mboolem ñu fay ñëw ci nu mu gën a rafetee ngir ànd kook ñoom ba kenn du fa jëlee dara lu ko naqari te kuy dem yóbbaale njariñ loo xam ni dana ko mën a jariñoo ba àdduna yu tukki ci barke Sëriñ Abdoulahi borom dër bi ci gàttal daal xam naa wàccaayu ren wi foofu lañ ci toll ñuy jégaluwaat ci kàddu yi bu baax lu ci xeeb wala mu matadi rek ngeen jégal ma ko xam ni sama xeeb ak sama matadee ko waral lu ci jum nag ndimbalul yàlla sunu borom la ak baaxub Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim mi nu yàlla booleel asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Khadim. jërëjëf sëriñ Moustapha Diagne Ifada kàddu yi leer na lool te it am na solo. ñu fas yéene ànd ak sëriñ Abo bis bi ba bis bi di agsi incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ala innani usni ala xayri mulhimi wala sakin al xalqi min faqdi anhumi ala innani usni ala xayri mulhimi wala sakin al xalqi min faqdi anhumi